dal leen ak jàmm daanaka naka xeetu yéenekaay yëpp li ñu xëy wax rek mooy nañu anam ba nga xamante ni si noonu la ñu war a yore recettes yi maanaam lii ruusee rek ci exploitation des hydrocarbures bu Sénégal Macky Sall naka xaatim na ñeenti dëggam rek ak i commandement am ubbil yéenekaay bi di Sud Quotidien waaye naka yokkuteb salaire bi moom Macky Sall naka ba max na fële syndicaliste budget 700 milliards la ñuy xaarandi at mu jot xibaar boobee mu ngi ci Sud Quotidien yéenekaay waaye le quotidien yéenekaay naka ne répartition des ressources boobee nga xamante ni moom la ñu war a jëlee ci hydrocarbures yi Macky Sall naka compte na les générations futures 90% ci budget bi waaye 10% yi rek ci génération yi nga xamante ni ñoo war a ñëw lañu ko jagleel ñoom syndicat yooyu naka Macky Sall xaatim nañ leen ab yoon bu baax woo xamante ni foofu la ñuy jaar ci répartition des recettes nag yi nga xamante ni moo war a tukkee ci hydrocarbures xibaar boobee L'As quotidien moom la xëy fësal le mandat quotidien ne Macky Sall raffiné na bu baax a baax pétrole ak gazam bi ix nataalam nag fës loolu ak machine yi nga xamante ni si ñooy ñoddi gaz bi nekk ci biir ndox mi Les Échos yéene kaay ci conseil présidentiel li jëm rek ci répartition des revenus bi tukkee ci exploitation des hydrocarbures Macky Sall naka kas la def ak ñi nga xamante ni moo di ay interlocuteur am la mu leen xamal naka yéenekaay bi xëy na di ko dëxëñ ci biir yéenekaay boobee Macky Sall ne nag mënuma ñëw ci secteur pétrole ba noppi naka di ci def yenn ci erreur loolu moom munta nekk koy xalaatit bu yóbboo rek nga lem ci ay kaakate toog waaye naka jàpp leen de bés bi le jour naka yéenekaay bi ne recettes yi war a tukkee ci pétrole ak gaz boobee Macky Sall naka daanaka fépp lëg la caabi law bi nee na naka nekkul pour yokk salaire waaye naka projet de loi boobee dina jàll en conseil des ministres niki àllarba bi ñu dëgmal Vox Populi ci exploitation des ressources pétrolières ak gazières boobee la des 20 milliards 790 francs CFA naka la ñuy xaarandi ci fanweeri at yi ci kanam DG bu Petrosen naka dal dinay fësal naka chiffre yu mag a mag lu tollu 9 milliards 350 mille francs ci Grand Tortue naka waaye nag 8 milliards 195 milliards yoo xamante ni ca Sangomar ak 3 milliards 245 mille yoo xamante ni ñu ngi koy xaarandi rek te yaakaar teraanga développement industriel noonu dina ba max bu baax a baax filière économique yi nga xamante ni dina tax ñu multiplier par 10 revenu yi ñu waroon a am directement jógee ci wàllum pétrole bi enquête yéene kaay xëy na enquête boo xam rek axe yi nga xamante ni moom la ñu war a teg rek séddale ressources yooyu war a tukkee rek ci pétrole bi ak gaz bi la mu ca xam rek mooy 700 milliards yoo xamante ni ci wàllum recette directe war nañoo koo xaar rek ci secteur boobu at mu jot nag waaye naka ci diiru po fanweeri at waaye président de la république naka tontu na fa bu baax a baax ñi di syndicaliste nekk ne naka dañoo am pétrole ak gaz rek war a tax naka ku nekk war a taxaw nag ngir sàkku rek ñu yokkal ko salaire am loolee moom du mun a nekk waaye le soleil yéene kaay nee na nag ñoo ngi seet nag ab formule bu baax a baax président Macky Sall ci biir yéene kaay bi nee na nag na yenn ci organisation arrêté naka di brouiller maanaam di jaxase xelu askan wi 700 milliards yoo xamante ni ci ay recettes ñoo ngi koy xaarandi fii ak 2023 waaye naka jàppale naka pétrogaz boobee naka dafa ubbeeku ngir ndaw ñi soxna yi réalisé waaye itam ñi nga xamante ni si ñoo di syndicalistes yi Birahim Seck naka ci biir yéene kaay bi naka moo ngay écharpé Macky de nee na naka ñu si bëri naka citoyen sénégalais xamuñu bu baax a baax bénéficiaires yi nga xamante ni dëggantaan ñoo war a cëru rek ci dividende bi nga xamante ni moo war a tukkee rek ci lu ñeel naka chaîne de valeur boobee lii quotidien daanaka xibaar bi ci gën a neex moom moo ko fësal ci pétrole Sénégal nee na nag barigo yu njëkk yi naka ñu ngi koy séentu ci atum 2023 bi ñu dëgmal la tribune yéene kaay ci neneen la xëy te mooy wàllum légalisation homosexualité bu Sénégal naka lànk na dictat bi nga xamante ni si noonu la lobby LGBT yi naka dikkee ak ñun Aïssata Tall Sall ne Sénégal du mosa nangu ñu daganal li nga xamante ni si moo di wàllum góor jigéen Walf Quotidien ak scandale yu bëri yi nga xamante ni ñoo am ci bopp réew mi nag rawatina ci kër yu mag yu ci mel ni Poste Lonase Trésor public SAR Ecablouché ak ay détournement yu bëree bëri nee na daal Sénégal ci jamono ji nag bopp bi moo tàmbalee nëpp nag maanaam mu nees nañ ko méngale ak boppu jën lépp a jaxasoo détournement fii détournement fële yéene kaay bi ne xaw ma détournement xaw ma trafic waaye dàppale nag député boobee di biyaay nag ci jamono ji mandat de dépôt lañ ko fëgg ci kaso bi la fanaan ni ki démb moom député boobee bokk na ci lañ koy toppee moo di rek trafic ñeel wàllum passeport diplomatique wàllum détournement bi am naka ci Trésor l'Observateur yéene kaay ca la xëy nee na daal juróom benn retour de parquet ci réseau boobee nga xamante ni ñoo doon trafiqué passeport diplomatique waaye itam réquisitoire introductif du procureur ak mandat de dépôt loolu yëpp nag yéene kaay bi xëy na dëxëñ ci ñu ko nettali système interbancaire ak les probables complicités loolu yëpp nag yéene kaay bi dëxëñ na ko tribune sport la mu xëy wax rek ci wàllum tàggat yaram mooy kàddu Macky Sall ne nag bu doon ne moom mooy organiser CAN ci Sénégal moom falaa bu dë kenn mënu ko koo tere am kon nag CAN ci Cameroun dafa war a am te yéen it ci kàddu nag warta mun a jibee sax naan ñuy xalaata fomm boobule compétition africaine lii ku ñu ko waxoon wala gisoo ko doo ko mës a gëm en tout cas l'Observateur wax nañu ko lu ñeel rek wàlluma criminalité nag lu tolloo ko juróom fukk ak ñetti xale yu jigéen yoo xamante ne ay mineur nañu ñoom naka jot nañu na violé ci réewum Sénégal ñaar ñi ci ñoom naka dañoo amee way laago ñu violé ba noppi jëlee ci ëmb te ki def li ñu mel naka moo di seen waajur wu góor ëskay fii nag la bët yem ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg